بسم الله الرحمن الرحيم بشر الله تبارك وتعالى سبحانه بهذه القصيدة وخير من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الشهر فاز الذين حافظوا على صيام شهر البر خباب للإيام فاز الذين حافظوا على صيام شهر البر خباب للإيام فاز الذين حافظوا على صيام شهر البر خباب للإيام يوم أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المخ الكبير شهد خالق الورى لصائمين في رمضان برضاه القائمين شهد خالق الورى لصائمين في رمضان برضاه القائمين هباتهم عند الإله وافية نارنا في درجات الآخرة رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار رفعهم برمضان نافعون نفعهم بصلاة نافعون مد لهم من النفوس الباقي ذو الهدين السمع والاتباع مد لهم من النفوس الباقي ذو الهدين السمع والاتباع ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو على سلب بالدماء أجر الذي ما عنده لا ينفد أجر كبير ما تراه نفد نوصيان شريف الدارين يكفيكم العين والنارين عبدتم الله كريما لكنا بخير شر قد يكون الكرما إلى صفاكم تنتهي الميراث يوم القيامة كذا الكشان ملكوا النفوس في النار يقول لغيركم سووا الدهار أبواب جنات نعيم فتحت لصائمين والجميع فتحت أبواب جنات نعيم فتحت لصائمين والجميع فتحت لكم لدى الفطور واللقاء يا خلف الهدان بالدقاء ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم شكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام شكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyoo baax tey ziar tey jiital ci nuyoo boobu ak ziar boobu alxalifatul aam
di taifa al muridiya al cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu boroom sàmm ko yokk ko wér ak kattan ak mboolem mbokk yi nga xam ne mi ngi ànd ak ñoom liggéeyu Cheikh Ahmadul Xadim yépp rek. waaye ni ngi noonu lañuy nuyoo baax ak a ziar ki nga xam ne moom la yàlla suñu boroom jiital ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi yépp muy Cheikh Abul Baraka di ko ñaanal suñu boroom moom it dolli ko wér ak kattan ak mboole mbokkam yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi suñ tubaab ñépp. waaye ni ki noonu ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu siyaar nag di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom la suñu boroom jiital ci njabootu ñi jël suñu nuyoo ak siyaar di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom la suñu boroom jiital ci njabootu suñu mamoor gi ñëpp rek ak mboolem mbokkam mi nga xam ne ñoom la àndal yëngu-yëngu yu am solo yi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo koy teewee ak ñi koy bàyyi xel ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di dalal bu baax sëñ Chérif Cheikh Mouhamadul Fadil moom nga xam ne mooy doog a yegsi noonu ci jataay bi. tey nag ñu war a ñëw ci thème comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo amal ci jumaay ji di jumaay Cheikh sëñ Mamor Cheikh Mouhamadul Fadil nga xam ne ajjuma gu jot ci weeru koor dañ fi amal ay jataay xam-xam yoo xam ne day bokk ci li ñuy dundalee weer wi. jataay yi nag di jataay yoo xam ne ay borom xam-xam yu fasanti ko ñoo koy amal. tey jii ñu war a ñëw ànd ak kenn koo xam ne daanaka du jar ñuy xuutal moom ci di ko présenté ndax ëtt bi miin na ko waaye it Tuubaa ak ci ay bërëb xam-xamam yépp miin nañ ko muy sëñ Sidi Muxtaar Ka. sëñ Sidi Muxtaar Ka nag moom liñ ci wax daanaka du bari lool ndax moom xamle ko daanaka du ci dolliwaat dara ndax xam giñ ko xam ak miin guñ ko miin ci bërëb yu mel nii muy boroom xam-xam di jàngalekat di koo xam ne day tasaare xam-xam jamono ju ne. yaakaar naa ñiy topp jataay xam-xam yi nga xam ne ñi ngi koy amal ci dëkk bi ci jumaay Tuubaa ji ak ci yeneen bërëb yëpp rek ak ci bërëb mel nii dañ xam baax moom mooy kan. tey nag mu war ñoo waxtaanal ci ab thème boo xam ne mooy athawaabitul muridiya wa kayfiyatul muhaafazati alayha mooy yoonu murid lim am ci ay cëslaay ak mbir yoo xam ne lu jamono dox wurta soppiku loolu mooy sawaabit comme ni nga xam ne diine lislaam noonu la amee li ñuy wax athawaabit am loo xam ne al mutaxayiraat mooy yi nga xam ne bu ànd ak jamono mën na koo soppi waaye sawaabit nag lu jamono man di dox moom dafay nekk ba léegi ak nan lañ ko war a sàmmee ci anam gu ne loolu mooy thème bi nga xam ne tey jii moom la ñu sëñ bi war a leeralal war nañu ko fecc incha allah xam naa du jar ñu ci yaatal dañ koy jox rek mu tàmbali incha allah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wa imaami al mursalin sayidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ala man daa bi daawatihi wa saara ala hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu nu sante yàlla sunu boroom julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen ziyaara ci weeru tedd wi di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di fab nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci loxol sunu kilifa gi toog ci sunu wet muy Serigne Chérif mu jottali ko ay kilifaam
mu jaarale ko ci Cheikh Muhammad ibn Habibillah muy sëñ Abu Baraka mu jaar ci moom ba àgg ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñoom ñëpp yàlla nañ fi yàggata ànd ak wér, yàlla guddal seen fan may leen wér ba li ñu yéene lépp ñu mën koo sottal te nu ànd ko ak ñoom. di sukkandiku ci nuyoo boobu ak ziyaara boobu beral njabootu borom ëtt bi muy Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhuma nga xam ne ëtt bi moo ko fàkk. yett yi nga xam ne yonent bi waxoon na ne seen tuyaabo day fekki boroom fa mu tëdd, yett yëpp dafa daje ci barab bi ak jataay bi, ndaxte dafa waxoon ne doomu aadama su génnee àdduna jëfam yëpp day dagg, day taxaw, ndax soo xasee génn àdduna dootoo mën a jëf, dootoo dem, dootoo dikk, dootoo wax, dootoo jëf, kon sa lépp day taxaw. kon ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas, yëpp ay dagg ba mu des ñett yooyee dafa daje ci jataay bi. sadaqatin jaariya, loolu li ci sëñ Mamor def kenn mënu koo lim, waaye néegub yàlla bii rek doy na seere ci ne sadaqa jaariya la. aw ilmin yuntafau bi, jataay bii rek mi nga wane ne fii lépp lu fi jib day fekk sëñ Mamor fa mu nekk. aw waladin saalihin yad'u la, loola moo waral jataay bi, ndax ak njabootam bi mu làqoo ku waxte wax ngir yàlla rek da ngay xam ne wolof wax na dëgg, wolof nee na ku yokkul da nga wàññi, waaye njabootam dañoo yokk. kon lañuy ñaanal sëñ Mouhamadul Moustapha ak ay rakkam, yàlla sëñ Baara ak seen rakk yéen ñëpp sunu borom gën leen a sàmm, guddal seen fan dama ànd ak wér ba lépp lu sëriñ bi naaloon ngeen mën koo mottali ba mottali seen naali bopp. xam naa ku dégg sama kàddu sax ak ni may waxee da ngay xam ne am naa ngànt lool sax, am naa ngànt, waaw am naa ngànt lool, ngàntuk yaramu xaw a sutaate. bërki démb sax tuuti ma def yëfi ndaw ko ndaa mooy xëy bañ a woor, yàlla xam na ko, waaw ndax bu sa yaram neexul ngay woor doo faju, loolu moom dafa neexul deret. waaye ngeen xam ne li waral jataay bi la ci ëpp mooy sama diggante man ak sëñ Mamor, ndax jataay yi sax daanaka dama ko wàññi lool daanaka bàyyi naa ko, xanaa jumaay Tuubaa ji ak jataay yoo xam ne kilifa day wañ sa loxo, waaye jataay yi moom dama ko wàññi lool ngir ay ngànt. bokk na ci ngànt yooyee bokk na ci nga xam ne mënees na ko wax mooy say moroomi doom ak ñoo xam ne sax say doom ñoo leen mag ñu man ko lool di ko def, waaw ñooñu di buuxanteeg ñoom xaw naa mën a ñàkk. da nga leen di yaatal nag ñoom itam ñu bay seen waar ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. loolu bokk na ci li tax ñu gën koo wàññi, yem ci di jàngale ak bayaan ci jumaa ji
ak nag bu kilifa wàññee sa loxo nga fekk ko ca la mu bëgg. kon am nañu ay ngant yoo xam ne tax na ba dañ ko wàññi lool waaye sëriñ Moustapha bi mu ma koy wax daf maa jaar foo xam ne foofa moom soo ma fa jaaree rek dootuma am pexe mooy dañoo jaar ci sëñ Mamor ak digganteem ak man mu ñàkk solo mii te muy diggante boo xam ne yàgg na lool. bokk nañu daare alquran donte sax man ba may dem di tàmbali jàng fekk naa moom mokkal na alquran man ba may dem fekk naa mokkal na waaye nag teewul bokk nañ fa nekk lu mu néew xam naa ñetti at wala ñetti at ak lu topp kon yàgg na lool muy ku baax nag koo xam ne bu sa xel gàttee da ngay defee ne jàpp gim la jàpp dala ko beral ku sam xel gàtt rek da ngay defee ne sëñ Mamour dala beral lox fekk ñépp la jàpp ñépp la bëgg waaw nitu diine ku bëgg diine nit ku sàmm waaw ku sàmm te sàmm bu yàgg négul ba doon mag door a sàmm lépp ci suñ kanam la dafa teel a sàmm teel a doon jaamukatu yàlla teel a waggar boppam teel a toog tukki bii ñuy def moom xamul tukki moom dafa toog rek di jàngale xam-xam naka jekk day jàngale xam-xam ba mu dalee jàng ñaar fukki xisib par bis ak nuuru daarayni ba mu ko dalee def kenn xamul kañ te du ko yàqal nag yeneen téere yi muy jàng yeneen xasida yeeg yeneen téere yi muy yërëg yitte yi muy dox ak di dem ay tudd ak di dem ay xew di dem ay dëj di maslaak nit ñi waaye yàqalu ko dara ci jaamu yàlla man ba ma xamee ci moom bisu set ñaar fukki xisib ak nuuru daarayni bii ma wax kenn xamul kañ da koo saxoo woon te man de nooru daare ni par bis man mënuma ko léeg-léeg ma jiim ko sax waaye su ma ko defee du ma ci boole dara moom rek laay jàng kon moom loolu moom tawfiixam la yàlla dolli ko ay ngërëm ak yërmande te njaboot gi mu bàyyi sun borom teg ci loxoom gën leen a sàmm gën leen a musal ba ñu mottali lépp loo xam ne nekkoon na yéeneen ñi ma ko waxee nag jataay bi dañuy waslu xaq rek ndax saw yaram su neexul na mu war a neexe la nga bëgg wax lépp doo ko mën a wax la nga yéene lépp doo ko mën waaye danañ ci waslu xaq suñ kem kàttan ne ko sama nijaay ji waxe mooy alsawaabit wal mutaxayiraat fi tariqati almuridiya muy tem boo xam ne bala kon ñu koy jox xàqam sëriñ Chérif mi ci sama wet yàlla xam na ne suñ ko joxoon suñ ko joxoon ba mu traité ko ba jox ko xàqam kon seen xol dana gën a sedd te xam naa ci dara moo tax mi ngi may tooñ ne ma bi ma déggee ne yaa koy def rek laa sawar ci ne damay ñëw ma it ma ne ko su ma xamoon ne da ngay ñëw damay daw waaw ndax xam naa ko kon sëriñ bi xanaa da ngay ñaanal rek ñu na bi ci suñu kem kàttan ne ko sëñ Ibrahima waxee léegi nag mooy lislaam dafa am loo xam ne day reeni lislaam ay reen la yoo xam ne lu yëngu bi bari ak lu jamono soppiku moom danaan dégg fa mu nekkoon kenn du ko soppi am nag yoo xam ne moom mën naa soppi
garab xam ngeen ne bànqaas yi léeg-léeg mën naa gudd wala sax mu ñaaw da koy felli ba mu jekk ndax mu gën a naataat waaye reeni garab gi moom sa loxo du ko laal reeni moom soo ko laalee rek boo sagganul ñàkk garab lislaam noonu la tëdde waaye yoonu Sëñ Tuubaa wi itam nga xam ne mi ngi ko sos ci lislaam léppam di lislaam daram génnul lislaam am na yoo xam ne moom itam kenn du ko laal waaye am na yoo xam ne nag jamono mën naa dox ba ñu mën koo soppi moom sëñ bu mag bi nag fi ñuy tàmbalee mooy bi muy dikk jamono ngir soppi jamono faaw ñu wax nu mu fekke woon jamono ana nu mu fekke woon jamono bu fekkee da nga ñëw ci jamono fekk fi loo xam ne dañ koo war a soppi fekk fi loo xam dañ koo war a jooyanti faaw ñu waxtaane jamono joojee ana noo ko fekke sëñ bi muy ñëw fekk na ci réew mi ceddo yu bare ceddo ay buur yoo xam ne seen bakkan rekk lañu xam jaamu seen bakkan lañu xam xamuñu jaamu yàlla xamuñu diine ñoom seen bakkan rek lañu xam te seen bëgg-bëgg ku dox seen diggante ak lañu bëgg yaa ngi jàmmaarloo ak ñoom kon ñoom seen bëgg-bëgg kenn waru ko gàllankoor buur du bay du gor waaye cere njànja rekk lay lekk du sàmm waaye wataboor rekk lay lekk wataboor lay lekk waaye du sàmm njànja lay lekk waaye du bay buur dana nangu doomi jàmbur def ko soxnaam mu neex wajuram mu naqari wajuram buur dana sax nangu soxna si jàmbur mu neex ko mu naqari buur dana boole sax ñaar ñu bokk ndey ak baay dëkkoo leen buur dana fekk sax koo xam ne baayam moo ko doon denc ba génn àdduna moom mu denc ko wala tankixu ma nakaxa abaukum min an-nisaa illa ma qad salaf kon buur daal moom mu nga noonu te sëriñ bi fekk na fi ay buur sëriñ bi fekk na fi ay doomi soxna yi itam du yépp waaye ñu bari ci ñoom ñoo ko buur yi ñoo àndoon xam ngeen ne buur wanagam day fees dell ak gàllaaj te gàllaaj yooye ay sëriñ rek ñoo koy defar ay sëriñ ñoo leen di waajal ci gàllaaj ñoom itam la ñuy am ak nuñ ko mën a amee rek dañ ciy jox sëriñ si seen wàll kon sëriñ soosa ñoo gënoon a bari ci jamono sëriñ soosa ñoo daan mokkal alquran ba noppi di laawaan so watoo alquran doon kaan góor yu jigéen ñi dañ lay fekk mooy invité dañ lay invité nga ànd ak sabar ay sabar sol tubéy ju rëy takk ay seetu di tari alxuraan di wëndeelu di dem ak a dikk walla sax léeg-léeg nga dem bañ defe ne dangay dem ndeke demoo fenn
kon doomi soxna yu bare bari ci ñoom ci anam googu lañ fi nekk woon moom la sëriñ bi di wax naan isbaana jëhran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu leer na naññ ne sëriñ jamono ji ñu ëpp ci ñoom ay fiir lañu lu ñu am rek moo leen tax a jóg kon sëriñ bi muy ñëw fekk na fa ay ceddo yu doy waar fekk na fa ay doomi soxna yu doy waar fekk na fi itam nag population yi askan wi ñu doon mbooloo moo xam ne li ëpp ci ñoom jànguñu xamuñu diine li ñuy jëf ci diine akus néew dañuy roy rek dañuy toppandoo rek waaye xamuñ ci diine dara boobu li ëpp ci nit ñi feruñ iji li ëpp ci nit ñi ndax njàng dañ koo moomale woon aw askan muy doomi soxna yi waaye ñi dul doomi soxna daawuñ jàng te nag ñoo gën a bari te ñàkk jàng nag su ñëwee la cay topp ci xërëm gëm xërëm ak jaamu xërëm ak topp bidaa kenn du xam nu mu toll kon sëriñ bi fekk na fi lu mel noonu waaye itam sëriñ bi fekk na fi tubaab bi ñëw ci réew mi te tubaab bi muy ñëw dafa am lu mu àndaale ndax tubaab bi fu mu sanc dana fa tabax école ki tabax école nag am na lu mu nar mooy làngam kàllaamaam bëgg na ko tas ba ñépp di ko wax te kàllaamam du ci yem da cay dëxëñ culture am ay aadaam cosaanam ak ni mu gisee àdduna da ko cay dëxëñ di ko jàngal tubaab bi fu mu mos a sampoo tam école du ca yem waaye dafay samp jàngu église xanaa ki ñëw àndaale làngam di ko jàngale àndaale pas-pasam di ko tasaare kooku tam am na lu mu nar ci réew mi nga xam ne loola moo ko tax a jóg te tubaab bi ñu ñëwee ak li ñu àndaale doole yi ñu àndaale fetal yi ñu àndaale te suñuy maam mosuñ koo xam civilisation bi ñu àndaale defar raay saxaar indi ay saxaar indi gaar indi marchandise moo xam ne kenn mosu koo gis kenn mosu koo dégg dafa tax ba dañoo fëkk xel nit ñi dañ leen a fan nit ñi dañ leen a fan nit ñi dañ leen a ragal nit ñi dañ leen a sopp tubaab bi nag kon xàll na yoon woo xam ne fi la bëgg a jaarale nit ñi moo tax mu àndaale kàllaamaam di ko jàngale moo tax mu àndaale itam diineem bëgg koo tas kon am na lu mu nar nit ñi itam bu ñu xoolee tubaab bi defe ne kii moo raw ci àdduna moo sut ci àdduna kenn mënu koo dab sëñ bi nag xam ne moom fi mu jëm muy bëgg a sàmm lislaam bëgg a suuxat lislaam bëgg yeesal lislaam dafa safaanoo lool ak tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo ñëw indi seen diine ak seen aada kon sëñ bi dafa jëm penku ñoom ñu jëm sow seen melokaan nag ñoom tubaab yi muy luñ bëgg a lekk moom la ñuy lekk luñ bëgg a naan moom la ñuy naan amuñ lu ñuy seet nu ñu amee alal nuñ ko mën a amee rek amul luñ cay seet def na ko su dul noonu tam amuñu muroo atu te nit ñi ñoom rek la ñu teg bët ñoom rek la ñu xool loolu la sëriñ bi di junju naan wala wa baadu fal majuusu wan nasaara saaru li iblis al gawi usaara
wa dannahum ahlul hawa wal jahli li sha'nihim ahlal ula wal fadli wa taawa'uuhum bizina wa sariqa wa gayri dayni min fi'aalil fasaq. mu ne majoosi ak nasaraan yi ñi ngi ci loxol iblis, fu leen iblis jëmloo rek fa la ñuy jëm. nit ku xamul nag day defe ni ñii ñoo ne ca kaw ñoo sut ñépp, moo tax ñu leen di toppandoo. bu tubaab yi njaaloo ñoom ñu njaaloo, bu tubaab dee sàcc ñoom ñu sàcc, bu tubaab dee naan ñoom it ñuy naan, ak yeneen yoo xam ne ay kàccoor rek ñoo koy def. sëñ bi da caa teg ne ñii nag ni ñu mel boo leen ragalee wala nga bàyyi leen xel da nga fàtte yàlla sa borom. wa baaduhum qad nasiyal jalila li xawfihim wa nasiya rasula. ñii boo leen ragalee bàyyi leen xel da nga fàtte yàlla, da nga fàtte rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu seetloo nag tubaab yi bi ñu ñëwee Afrique ak dem ci réewu àdduna yu bare bari not ko, lu fa nekk ci ay xéewal dañ koy buub di yóbbu. phosphate ñu yóbbu, gaz ñu yóbbu, pétrole ñu yóbbu, zircon ñu yóbbu, lépp la ñu yóbbu. lu fa baax rek dañ koy yóbbu ba noppi nag indi nag ñoom seen culture, seen aada. buñ gisee gone bu teel a am boroom kër ñu ne dañuy violer ak yelleefu tout tànk. buñ gisee jigéen joo xam ne dafa jublu penku dañuy gëstu ba xam ñan ñoo ko def yóbbu leen ci yoon. boo nekkee seen réew par force benn soxna nga yor, boo yoree ñaari soxna yoon dal ci sa kaw. maanaam daal seeni mbir, seeni aada moom lañ ñuy jox. soo fa nekkee ci seen réew am seeni këyit bëgg faa yóbbu sa njaboot, soo amee juróom-ñetti bant ñu ne la da ngay def test ADN ba xam say doom lañ wala du ñuy say doom. léeg-léeg da nga gis ko am juróom-ñetti doom ñu def test ne ko ñeenti ñii ñoom yaay seen baay, waaye juróom ñii moom doo seen baay. li ñu tas ci ay kër kenn xamul nu mu toll. li ñu tas ci ay kër kenn xamul nu mu toll. te nag li réew mi am ci ay meññet ak ay xéewal yépp dañ koy buub di yóbbu. waaye bu ñu seetloo sëriñ bu mag bi muy bàyyiloo xel tubaab bi amul soxla ci la ñuy buub di ko yóbbu. pétrole bi ñu yóbbu ak phosphate bi ñu yóbbu ak zircon bi ñu yóbbu ak amul soxla ci lool. lan la am soxla mooy pas-pasub lislaam, leerug lislaam gi nga xam ne dañ koo bëgg a fay. lislaam bi ñu bëgg a faagaagal, soppi nit ñi. kuñ mën a fexe ba nga weddi yàlla kuñ mën a fexe ba nga xam ne weddi woo waaye dangaa ne ci diggante bi, daanaka doob jullit doob yéefar da ngay ne ci diggante bi. loolu tubaab yi indi, sëñ Tuubaa moom loolu la bàyyi xel te loolu la santaane ñu bàyyi ko xel. déggal li mu wax ne laqad araada al mushrikuuna al aghbiya an yutfi'u nuura imaami al anbiya wastamlaku kulla al bilaadi wa taxaw wa aksaru fiha al fasaada wa baxaw kalla sa ya'lamuuna summa kalla sa ya'lamuuna annahu qad jalla alam yaraw anna alladi bana sama binaauhu bi xasadin lan yuhdama daal ne wallahi laa yutfiu nuur allahi aadaauhu bil makri wal afwaahi. mu ne tubaab yi
tasaaroo nañ ci àdduna not nañ àdduna nangu nañ réewu jàmbur di leen not di leen noggutu di leen tooñ mu ne waaye dañoo xamul rek waaye dañoo xamut kan mooy yàlla mu ne asamaan si yàlla yëkkati tabax ko teg ko ca kaw nit ku añaan mënoo ci dara alam yaraw anna allazi bana sama binaauhu bi xasadin lan yuhdama mu ne waat naa ci yàlla ne leerug yàlla gii noonub yàlla bu defee ne mën ngaa fexe wala ngay wax wala ngay jëf ba fay ko booba da ngay nax sa bopp mu ne wallahi la yutfiu nuurallaahi aadaauhu bil makri wal afwaahi kon sëñ Tuubaa moom xam na ne tubaab yi ñu ngi buub di yóbbu sunu réew yi yëpp bu ngeen gisee ñu des ginnaaw ba nëgëni mënuñoo dab réew yi nekk ci kanam mooy tubaab yi lu fi baax ñoo ko doon yóbbu bi ñu demee bay ñibbi seen dëkk teg fi nag seen niti bopp yoo xam ne lu tubaab joxañ rek loolu la ñu joxañ lu tubaab wax loolu la ñu wax nekkal fi tubaab bi loola moo tax réew mi ci wàllu koom-koom mu des ginnaaw ba fii mu ne waaye tubaab yi li ñu fexeel lislaam bu seen pexe sotti woon kon jàkk ji ñu toog du fi nekk bu seen pexe sotti woon kon Sëriñ Tuubaa du am ndam bu seen pexe sotti woon kon lislaam fay na bu yàgg kon nag wallahi la yutfiu nuurallaahi aadaauhu bil makri wal afwaahi kon Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk na fi lii ceddo yi doomi soxna yi doy waar mbooloo mi nga xam ne xamuñu dara ak tubaab bi ak dooleem ak pexe Sëriñ Tuubaa nag ñëw fas yéene yeesal lislaam ba mu melaat na mu meloon ca jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag combat bi taxaw na tubaab bi lii la bëgg te dara mënut a dox digganteem ak moom sëriñ bi tam fii la jëm te kenn mënu koo taxa wàññiku kon kay combat bi taxaw na digganteem ak tubaab bi sëñ bi nag bi mu waree jàmmaarloo ak ñoom xam na ne ñii doole saayir suñ boroom jox na leen ci lu bare kon nag ku jàmmaarloo ak ñoom ci doole saayir mën nañoo faagaagal la moo tax mu njëkkanteeg ñoom ci xol yi ak xel yi njëkkanteeg ñoom ci xol yi ak xel yi mu def ci xam-xam xol yi mu def ci pas-pas moo tax mu ne wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillaahi jàll ujahidu inni ujahidu bil ulumi mooy pas-pas bi mooy xol bi wa astafurlah mooy xel mi mooy xam-xam bi wa bi tuqaa mooy pas-pas bi mooy xol bi abdan xadiman wal muhayminu shahid kon mi ngi njëkkanteeg tubaab bi ku mu noppi ci yow dana naan sam xel dana def ci sab xol pas-pasu tubaab waaye sëriñ bi tam ku mu noppi ci moom su waxee nga xam ni kii sëriñ bi noppi na ci moom bu jëfee nga xam ni kii sëriñ bi noppi na ci moom léegi nag sëriñ bi nag liggéey boobu mu fas yéene liggéey lislaam ñag lislaam ba mu mel nii mu mel ku bëgg taxawal lu mel noonu da nga ko wutal nag ay ponk ay principe danga naan sama yoon wii ku ci bëgg tënku faw nga jàpp ci da nga jëf nangam da nga jëf nangam da nga jëf nangam da nga jëf nangam yooya nag moom la ñuy wooyee ponk yoonu murit wala reen yi téye yoonu murit yooyu moo ko téye yooyu nag booy yër mbindum sëñ bi am na ci yoo xam ne am na ci ñett yoo xam ne saa bu tuddee bi tudd ñaar yi fu mu toll da leen di boole am na yoo xam ne nag booy yër mbindam te am seetlu da ngay gis mu di ko tudd lu bare da ngay gis tam aw doxalinam ne doxin wii rekk moom la doxe
yooyu nag suñ ko boolee dañuy wax ne yoonu murit am na juróom benn cëslaay yi juróom benn mënu ci ñàkk. cëslaay yooyu ba ci njëkk mooy li sëñ bi di wooye al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njëriñ. sëñ bi du wax mukk xam-xam rek, ndax xam-xam am na xam-xam yoo xam ne amul njëriñ, moo tax da koy tënk mooy al ilmu naafi muy benn. ñaareel bi mooy al amalu saalix. sëñ bi du wax mukk al amal jëf rek, déedéet danaan al amalu saalix. kon xam-xam bu am njariñ moo ci jiitu. li nga xam te mu am njariñ soo ko dee jëfe yaa ngi def al amalu saalix, mooy jëf lu baax. ba ko ñetteel te bari na ñu yeesal diine te bàyyiwuñ ko xel, moo di kasbul xalaal. mooy fàggu lu lew. sëñ bi tam du wax rek ñaq, tuur ñaq wala daan doole, déedéet kasbul xalaal lay wax. ndax bëggul yow murit bi nga am loo xam ne lewut, dafa bëgg loo am mu doon lu lew, moo tax mu ne kasbul xalaal. kon al ilmu naafi, al amalu saalix ak kasbul xalaal muy ñett. ba ko ñeenteel mooy alxidma. alxidma képp kuy murit xam nga lan mooy alxidma. xidma mooy nga amal njariñ keneen ak ñeneen. yow daal doo doon bopp sa bopp. xidma mooy ku amal njariñ nit ñi, amal njariñ yoon wi, amal njariñ lislaam, amal njariñ askan wi, amal njariñ mbokk ji. loolu mooy xidma. ba ca tege moo di al adabul mardi. mooy yar ak teggin. yar ak teggin nag man ngaa jàpp ne lislaam da ko gërëm, fekk déedéet. am na ñoo xam ne seeni yar ak seen teggin lislaam amu ci soxla, waaye yar ak teggin yi lislaam wax ne lii mooy yar, lii mooy teggin, mooy al adabul mardi. te danañ ci ñëw ci kanam bu soobee yàlla. ba ca mujj nag mooy mboolem ku bokk ci njabootam nga am kilifa. waaye nit ku beru rek nga xam ne amul kilifa, ànd moom kese, ànd moom képp ne ci boppam, di xëy ci boppam, di gont ci boppam, déedéet. yoon Sëñ Tuubaa xamul loolu. da ngay am kilifa. kon juróom-benn ponk yi mooy waxtaan wi, te jàpp ma ne feeg ñuy dog xaj na fi, jàpp ma loolu. waaye xanaa dañuy dem rek ba fu ñu ma waxee ne ma waxtu wi dëgmal na, ñu mën koo tënk foofa. la ca des sax day jar sëñ Moustapha ñu seet beneen ajuma buñ fii dee ñëw sax bayaan, def ko bayaan wala dara, ñu mën koo àggale. waaye jàpp ma ne mën naa sotti ci li des ci ngoon gi, wala boog dama koy tënk bu gaaw a gaaw. kon juróom-benn ponk yooyu mooy cëslaay yi nga xam ne moo téye yoonu murit. ba ci jëkk mooy xam-xam. lëndëm soo ko fi bëggee jële da ngay fexe leer rek moo ko fi mën a jële. waaye itam réer ak ñàkk ràññee ak ñàkk xam soo ko fi bëggee jële da ngay andi xam-xam moom su ñëwee yu bari dana tuxu. xuraafaat yeeg njaaxum yeeg xërëm yeeg safaan yu baree bari su xam-xam amee rek day tuxu. am na sama benn nijaay, géwél la nag, géwél la waaye day sama nijaay. mu dégg sama waxtaan bu ma doon def ci xew yi, ngénte yéeg ak ceet yi, ni ko lislaam santaane. ca ëllëg sa mu ne ma yow sama jarbaat déglu naa la, li nga wax baax na, mooy lislaam, waaye loolu bu ñu ko defee ñun géwél yi kon fu ñu jëm? kon ñun géwél yi xaw ma fu ñu jëm di. kon nit ki su xamee bari na yoo xam ne da koy bàyyi, da koy sori. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee dafa wane ne
xam-xam bu ànd ak pas-pasub diine mooy àndaar li nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa di natt nit ki ku boole ñaar yi yaa nga ca kanam yaa nga ca kaw muy xam-xam bu ànd ak pas-pas xam-xamub diine bu ànd ak pas-pas moo tax mu ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira kon xam-xam noonu la ko Sëñ Tuubaa jiitale ci yoonam wi ndax nit ki su amee xam-xam day soppi léppam dafay bouleverser léppam nam doon xalaate nam doon gise nam doon waxe nam doon doxe léppam day soppiku xam-xam loolu lay def ci nit te nit ki bu léppam soppi ko jëm ci lu gën a baax su boobaa day am texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal Sëñ Tuubaa dafa jàpp ne xam-xam mooy ngànnaay lim mën na jàmmarloo ak tubaab bi jàngal nit ñi yar leen ku mu jàngal ak ku mu yar su noppee ci yow tubaab du mën ci yow dara moo tax ña ko doon proposé ngir mu jël ay ngànnaay xeex ak tubaab bi dana leen déedéet buntu fetal lu mu la may buntu fetal moo la koy xañ nanguwut a jël fetal waaye dafa bëgg moom defar xol yi ak jàngal nit ñi ba nga xam ne tubaab du man ci ñoom dara moo tax boo seetee tubaab bi fii ci Sénégal jekku na njaboot yu bare bari waaye njabootu Serigne tubaab mësta man ci ñoom dara loola nag fi mu leen jaarale ak defar gi mu leen defar moo ko waral moo tax nag fonk gi mu fonk xam-xam moo tax mu bind lu bare ndax sëriñ bi li mu bind am na ci loo xam ne ku ne xam na ne digganteem ak boroomam la am na ci loo xam ne digganteem ak kam doon liggéeyal la waaye nag bari na ci loo xam ne nag nit ñi rek ñoo tax mu bind ko xoolal tasawudu sixaar ba mu ko bindee lu mu ca wax wa kawnahu saadata sibyaani benn wa shiibi muy ñaar wa shubbaani muy ñett wa niswaani kon moom ba muy bind ñépp la doon bindal gone yi mag ñi jigéen ñi góor ñi ndax lan ndax bëgg ñu am xam-xam moo tax da doon bind lu bare te tubaab bi kat yàlla da ko yàlla bi mu naree dimbali sëriñ bi dafa tubaab bi yàlla mënoon na ne sëriñ bi bu ma gisati nga yor këyit wala xalima wala daa mënoon na ko tere bind mënoon naa dox digganteem ak bind kon sëriñ bi dana fi nekk ba jóge fi kenn du gis lu mu bind waaye tubaab bi defe na li sëriñ bi bind amul njariñ defe na amul sens mu bàyyi ko rek muy bind fekk booba ma ngay bind loo xam ne mooy defar àdduna ak àllaaxira moo tax sëriñ bi bind lu bare sëriñ bi daldi wax ne ko nañu sàkku xam-xam bu am njariñ xam-xam bu am njariñ nag la ci jiitu nag mooy xam-xamu diine muy al imaanu bi tawxiid loolu du tuxu mukk ci àdduna wal islaamu bil fiqhi loolu du tuxu mukk wal ixsaanu bi tasawufi loolu tam du tuxu mukk ñett yi sax sëriñ bi da leen a melal boo xam ne man musumaa gis ku maanaam ku mën a melal noonu musuma koo gis sëriñ bi dafa wax ne ruu doonut lu ñu làmb di ko daj wala nga di ko gis di ko xool di ko gis waaye jëmm ji tëdd bu ci ruu tàbbee rek da nga gis mu daal di jóg di dox di wax di jëf di dem ak a dikk nga xam ne kon jëmm ji làmboo na ruu waaye ruu gi ak jëmm ji itam bu ñu àndee jëmm ji man di dem ak a dikk ak a dox ak a wax ba noppi nag jëmm ji mel na ko yàlla sàkke woon solul benn yére dara waru ko kenn du ko mën a xool boo ko xoolee rek wan ko ginnaaw waaye jëmm nag balaa
saf nit ñi balaa am xorom balaa neex nit ñi day ànd ak ruu ànd ak jëmm ba noppi sollu jekk soo ko xoolee xoolaat ko ruu gi nag mooy lan tawxiid doonul lu ñuy làmb di ko daj doonul lu ñuy xool di ko gis jëmm ji mooy lan mooy lislaam nit ki day julli ñu xam ne kii jullit la day dem màkk ñoo xam ne kii jullit la day jëf daal jëfi lislaam ñu xam ne kii jullit la waaye bu amee tawxiid di jëf-jëfi lislaam te la muy jëf woddu ko ba mu taaru waajal ko ba mu taaru te lañ koy waajal mooy at tasawuf mooy al ihsaan su boobaat day des lu baree bari moo tax mu wax ne ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu kon ixsaan mooy col mi yaram wi mooy al islaam ruu gi mooy at tawxiid kon sëñ Tuubaa jàng lépp lu am njariñ da koo santaane wax na ne haada wa xayrul ilmi yaa zawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'a yafi nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy ñett yi tawxiid ak fiq ak at tasawuf ak nag bépp xam-xam bu am njariñ kon moom terewul benn xam-xam bu am njariñ waaye nag na nekk xam-xam bu am njariñ rek moo tax sëñ Tuubaa sonn ci taalif ay téere moo tax mu sonn ci daan jàngale ba mu koy tal moo tax mu sonn ci samp ay jàngalekat ñuy jàngale mu dem ba daara ya ca soqi koo kenn xamul nu mu toll boo demee Daarul Muxti xam ne fii barab la boo xam ne boroom daaru moo fi nekkoon la ko sëñ bi bàyyee woon mu di ko fa sàmm ñu fay jàngale diine nga dem ndaam noonu nga dem kër sëñ ma dem njaareem noonu nga dem kër sëñ Mor Mbay Siise noonu daara yi Sénégal nga dem kër sëñ Ndaam Buso Mbar sëñ Mahamadan Koso sëñ Mbay Buso Paraam sëñ Abibu Mbàkke sëriñ Shuaybu sëriñ Saalix sëñ Abdurahmaan moom sëñ Abdul Quddus daara Maam Jaara ca Poroxaan daara sëriñ Saaliw yu dul jeex yi maanaam booy seet li na ci yoonu murid ci ay daara yoo xam ne yépp mi ngi soqi koo ci xam-xam bi nga xam ne sëñ Tuubaa moo doon digle ne nañu jàng xam-xam bu am njariñ kon xam-xam bu am njariñ du soppiku ba àdduna yu tukki du soppiku waaye xam-xam nag mën naa soppiku xam-xam mën naa soppiku jamono jii mën nañoo wax ne xam-xam bii kat démb ak bërki démb dañ ko doon gannaawal waaye dem nañ ba jamono indi na ne mënta ñàkk su boobaa nañ xam ne xam-xam bu am njariñ la dama ciy joxe misaal la ci njàngum français ca sunuy jamonoy maam dañ ko doon bañ ba àgg ci lool lu tax mooy lislaam dafa am damm boo xam ne tubaab moo ko teg lislaam mooy sëriñ Tuubaa lañu jël tuumaal ko tooñ ko teg ko ay nattu bu xel xalaat ak natt bu xel xalaatul ñoon yéen ci xam am na ci yoo xam ne duñ ko wax mukk ci àdduna te am na ci yu ñu xamul muy damm boo xam ne nag suñuy maam dañ ne tubaab bi teg lii sëriñ bi lim fi indi muy kàllaamaam ak cosaanam ak aadaam ak lu ma moom na ko delloo ñun amuñ ci soxla moo tax mag ñi bañoon njàngum tubaab daanañu wax sax ne bañu tubaab bokk na ci jaamu yàlla mag ñi dañ ko daan wax waaye gis nañ ne sëñ Balla Coro dafa jàngoon tubaab lu tax dafa gis ne sëriñ Tuubaa bu daan waxtaan ak tubaab yi su waxee buñ ko tekkilee kilifa tubaab bi day mer
sëñ bi moom jàmm rek lay wax te buñ ko tekkelee mu mer di bëgg tukkal àdduna sëñ Balla ne lii am na lu ko waral kon li sëñ bi wax ak li ñuy wax kii bokkul moo tax mu dem jàngi tubaab ba nga xam ne sëñ bi bu dee waxati sëñ Balla mooy wax lu sëñ bi bëgg a wax sëñ Balla moo koy wax xanaa loolu xam-xam bu am njariñ la wala amul njariñ xam-xam bu am njariñ la am na jamono tubaab yi sàkku ci sëriñ bi ne ko dañoo bëgg a defe école Mbàkke Bawal jaaree ko ci maam Jaara wax ko maam Mor Jaara wax ko sëriñ bi lu mën a doon da ci daan diisoo ak mag ñi Blaise Diagne sax ba mu fi ñëwee bëgg ay militaire da ko bàyyi ak mag ñi lii dem sëriñ bi da ko bàyyi ak mag ñi am na ci mag ñoo xam ne dañoo gàntu ba tëdd ca naaj wa dañoo bañ ndax xam kàccoor gi tubaab kàccoor ak tooñ yi ñu tooñ sëriñ bi waaye am ci mag ñi ñoo xam ne dañoo amuk dal sëriñ Mbàkke Buso moo wax ne njàngum kese mi de moom bu fekkente ne dañuy bàyyee yar bi nga xam ñun ñoo leen di yar ñoom ñuy jàngale waaye ñun ñoo leen di yar seenum col tam dara du ci soppiku làkk wi ñuy nàmp dara du ci soppiku xanaa rek ñoom ñu jàngal leen seenu làkk loolu de dara néew ci ba ko sëñ Mbàkke bu su waxee mag ñu bare bari ànd ci ñu ne kon nañ ko doxal mooy école bi ñu njëkk a tabax ci Mbàkke Bawol ñu koy wooye franco murit ba ñu ko tabaxee sëriñ Mamor Jaara dafa joxe doomam muy sëriñ Cheikh Atta Mbàkke mu jàng tubaab baax a baax sëriñ Mamor Jaara tam joxe ko ñuy wax sëriñ Mot Soxna Mbàkke moo jur sëñ Saam Mbàkke ma nekkoon caajaay da doon ku dégg tubaab sëñ Moussa Ka sax marsiyal na ko di wax ni mu dégg tubaab sëñ Mbàkke Buso joxe sëñ Mulaay ku jàng tubaab la woon sëñ Modou Moustapha joxe Cheikh Yaba Diop sunu maam Cheikh Yaba Diop ñii ñoo njëkk ci école Mouride franco Mouride waaw sëñ Mulaay ndax ba mu jàngee français wàññi na ko dara ndax wàññi na ko dara sëñ Cheikh Atta ndax jàng français ndax wàññi na ko dara sëñ Cheikh Yaba ndax wàññi na ko dara ndax ñooñu dañu doon jàng français wante yar bi yaru lislaam bi ak taalibe gi dañu ko bàyyee ñu yar leen ci sunu diine ak sunu pas-pas bàyyee la langue tubaab bi loola wàññiwul dara ginnaaw bi li fi jàng tubaab ci ay mag kenn xamul lu ñu toll sëñ Aliou Fall Mbawor tubaab da ko déggoon lool soleil dañ ko daan yëg bis bu yàlla sàkk sëñ Abdou Khoudous bu Daaru Musti dafa mu sëgg waaye avant muy sëgg soleil dañ ko daan yëg mu di ko yër sëriñ Dan Buso bu moom sëñ moo roqi Buso sëñ Dan Buso rek sëñ Abdou Samad Buso mu nekkoon secrétaire sëñ Abdou Khadir moo ko daan jàngal lettre mu daan bind lettre boo ko toppee noonu mbooloo mu dul jeex ci sunu mag yi sunuy maam ak sunuy baay jàng nañu français te yàqut ci ñoom dara ñu dem nag ba àgg ci jamono joo xam ne ree dalay jàpp ku mel ne man da ngay bëgg bindu tubaab te mënoo ko bind nga woo xale mu bindal la bu dee secret boo xam ne bëggoon mu siiw dana siiw wala nga am lettre waroon ko jàng il faut nga woo ko la ko jàngal wala nga demande bëgg a def demande jiwu il faut nga woo ko la ko bindal ñu gis ne Touba soo xëyee suba teel sa xol day jeex ndax xam ngeen li ëpp ci gone Touba tubaab la ñuy jàng li ci ëpp tubaab la ñuy jàng su ko defee nag dañuy song oto yi lang ñii dem Kéré Ndaw ñii dem Belel ñee Taïf Diop ñee Mbàkke fu ne ña nga fay dem di jàngi tubaab waaye nag yenn bi ñu yendu àll ne ci loxoy ñoo xam ne xamoo ñu mu doon ña leen di jàngal di leen
teete di leen toqi ñu mu doon ndax xam nañu ñu mu doon xamuñu ko moo tax dara wóoru ci te li tax nit ñi nag songu njàngum tubaab da ngay dend ak njaboot goo xam ne kenn moo ciy jàng tubaab ba wannu lef sunu borom mane ko gan mu tane ay bokkam ñu jàpp ne kon ku jàng tubaab da ngay tane say bokk te ku sañoon kenn du la tane lii kat moo ci dugal mbooloo moo tax ñépp songu njàngum tubaab maa ngi fàttaliku jamono Sëriñ Saalix waa Rawdu Rayaahin defaroon nañ benn programme boo xam ne dañ ci doon laaj ndigal sëñ bi ngir bëgg bu ci joxee ndigal école yi ci tubaab yépp di ko jàngale nga xam ne li ñuy jàngale ci tubaab da nga ko jàng waaye en même temps da ngay jàng sa diine da ngay jàng sa pas-pas boo xam dafay neen batt ak Serigne Touba ba ñu ko gaarale sëñ Saliou da cee bëgg ba àgg ci lool daal ne njàngum tubaab ak njàngum arab de mi ngi mel ne loxoom ndeyjoor ak càmmoñ daal ne njàngum arab l'islam moo ñu boole ak moom njàngum tubaab adduna moo ñu boole ak moom te sëñ Moussa Ka waxoon na lu mel noonu dafa waxoon ne ndeyjoor a koy leel ndeyjoor a koy leel bu lekkul faatu càmmooñ a koy laabal bu laabul laatu kon ñaari loxo yi mënta ñàkk sëñ Saliou da ko nangoon na ko ne nañ ko déglu fi ñu koy déglu yàlla dogal mu wujju sunu borom yàlla na ko yàlla doole ay leer bi Alaaji Baara toogee ñu def délégation dem ba ci moom gaaral ko li ñu gaaraloon sëñ Saliou waaye day ko xam àdduna bi ñu egsee laata ñu koy gaaral sëñ Ahmad Badawi mi nga toog ak ñeneen ak man bi ñu ne sëñ Ahmad ne ko ñii de dañ laa soxla woon waa Rawdu Rayaahin dafa am waxtaan wu ñu bëgg waxtaan ak yow ñu ngi nii diw sëñ Alaaji Baara daal ne xaw ma lu ngeen di dox xaw ma lu ngeen di bëgg a wax waaye ànd naa ci daal xam lu ko waral ñeme naa leen xaw ma lu ngeen di bëgg a wax waaye ànd naa ci waaye gis nga taxul mu yàgg fi loola noonu la mujj waaye gis ngeen sëñ Muntaxa li mu taxawal macha allah mboolem lu ñu doon yaakaar ak lu ñu doon xalaat mi ngi ci daara ji yàlla mottali kon daal njàngum xam-xam bu ñu seet benn di ko bañ lu dul dafa ñàkk njariñ xam-xam bi amul njariñ nag ëpp naa jege lu mel ni bombe atomique ñi koy liggéey di ci faagaagal ay junni nit loola ña ko xalaat ak ña ko defar bu ñu dajee ak seen borom ana lu ñu lay moo tax xam-xam bu am njariñ mooy li mat a sàkku te moom la sëñ bu mag bi def muy cëslaay li nga xam ne moo njëkk ci waaw kon nag nañu yem ci lépp lu mat a soppi ci xam-xam nañ ko soppi moom lu mel ni ñun ba ñuy jàng da ngay boo bëggee bind da ngay soos daa da ngay dem ci waañ fekk cin lu sëq lipp cin lu sëq boo ko gisee sax da ngay lox ndax sa xol day sedd da ngay soos daa yett say xelima wut sa ëllëwa raxas ba mu set cox ko weer ba mu wow booba loolu moo xew waaye booba sunuy waajur ak sunuy maam dañ daan dëkk ci ay néegi ñax di war ay fasi naaru góor di lekk laax sàkket seeni kër ba ñu demee nag ba bàyyi néegi ñax yi bàyyi naaru góor yi bàyyi la ñu daan lekk lépp soppiku na kon nag nañ daan jànge ak nañ daan jàngale tam dafa war a soppiku dafa war a ànd ak jamono nag dafa war a ànd ak jamono maktaba yi nga xam ne moom la ñuy denc ay téere maktaba amma maftuha maktaba boo xam ne ñépp a ko bokk ku ñëw dugg jàng bu njëkk amul woon te jamono dafa indi ba nga xam ne lii dañ ko war a soppi sëriñ bi li mu am ci biir këram moo ko moom waaye nag nañ def maktaba boo xam ne ñépp a koy bokk kon gis nga loolu day soppi ci wàllu sàkku xam-xam sëñ bii toog ci sama wet xanaa mat na ñaar fukki at ba mu dalee wax ne musée nañ ko wutal sëñ Tuubaa musée nañu wut musée te musée luy tasaare xam-xam la ndax da ngay dégg ñu naan sëñ Tuubaa karabat la daan sol xale yi dañ koy dégg karabat la daan sol
dañuy dégg ñu naan daali karabat la daan sol ay yéreem nii la daan mel daana jëfandikoo nangam la ngay dégg doo ci xam dara. patafoor lampi patafoor la daan taal xamoo ci dara mën nañu am nag musée yoo xam ne mboolem loo daan dégg da nga ci teg sa bët nga naa karabat mooy lii boo ko gisee dootoo ko fàtte patafoor mooy lii boo ko gisee dootoo ko fàtte samba sembe mooy lii boo ko gisee dootoo ko fàtte jaafari mooy lii boo ko gisee dootoo ko fàtte kon xam-xam bu am njariñ moo dul soppiku waaye jumtukaay yi ñuy sàkkoo xam-xam ak xam-xam bu ñu jàppoon ne démb amul woon njariñ waaye tey am na njariñ tax ñu ànd nag jamono soppiku loola moom wàññiwul dara loolu mooy ponk bu njëkk bi ci tegee du ma ci sori mooy bokk na ci cëslaayu yoonu murit mooy jaamu yàlla Sëñ Tuubaa bu ñuy jàng ay téere mi ngi nii ma tiim waaye damay bañ a faram-fàcce léppam jaamu yàlla te jaamu yàlla dañ ko tënk ci ne al ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yardaahu min al aqwali wal amali al zahira wal batina kon lépp lu neex yàlla lépp lu yàlla gërëm rek jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nag bu ñuy jàng ay mbindam day soññee ci jaamu yàlla fawzun yaduumu wal muna wal faraxu liman bi ilmin wa bi sa'yin yafraxu bi ilmin wa bi sa'yin dafa santaane ko nit ñi di jaamu yàlla seen borom jaamu yàlla googu nag Sëñ Tuubaa yar gi mu yar ay taalibeem ci ñuy suufeel seen bopp daraja duñ ko xëccoo du ñu bëgg àdduna du ñu nangoo fés moo tax ñu bari boo génnee dañuy defee ne murid dañoo fonkul jaamu yàlla ndax mos ngeen a dégg murid buy xëccoo naan maay nodd wala kenn du fi nodd maa jiite wala kenn du fi jiite bari na feneen waaye amul ci yoonu murid li ko waral mooy loolu yarub Sëñ Tuubaa la njabootam day leen a yar dañuy nangoo jaamu yàlla waaye la ñuy def dañ koy nëbb la ñuy def du fés xam ngeen ne da ngay dégg ñu ne Maam Mor Jaara daana naafila téeméeri rakk loolu ana fu mos a am ci àdduna da ngay dégg ñu ne sëñ Abdourahmane daana naafila kaamil par bis ana fu mu am ci àdduna kon Sëñ Tuubaa noonu lay defaree ay nitam mooy da ngay nëbb sa bopp ba noppi da ngay góorgóorlu ci jaamu yàlla sunu borom bi ko ñetteel mooy taalibeeb Sëñ Tuubaa bokk na ci cëslaay yi nga xam ne du soppiku mooy kasbul xalaal mooy da ngay nangoo daan sa doole da ngay nangoo futtiku liggéey te murid yi nag lu leen nit mën a waxal it da nga leen nangul ne ay liggéeykat lañu liggéey rek lañu bëgg liggéey rek lañu def bu ñu xëyee ak bu ñu gontee Sëñ Tuubaa mi leen nàmpatal nag ci liggéey dafa am ay secret yu ne ci biir du càggee ne rek da leen di liggéey loo ngir bëgg ñu am liggéey rek pour am déedéet dafa am nag yeneen yu sew sew yu nekk ci biir bokk na ci sew yooyee mooy sëriñ bi dafa bëgg bu ñuy liggéeyee dañuy am lu lew te lekk lu lew mooy tax ñu mën a nangu sa jaamu yàlla loo mën a def te doo lekk lu law suñ borom amu ca soxla moom Sëñ Tuubaa naan laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada waxaat na ne man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila kon bëgg nit ñi di lekk lu leew ndax yàlla nagu seenu jaam bokk na ci li tax mu nàmpatal leen ci liggéey muy benn ba ci tege mooy dafa bëgg nit ñi murid yi di sukkandiku ci seen bopp bañ a yaakaar keneen ndax nit ki wolof nee na ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa dafa bëgg taalibe yi liggéey ba am lu ñu jàpp ba mën a faj seen soxlay bopp Cheikh Mouhamadou Fadal daana wax naan lu ne kët lu ne jonn rek moo koy faj dafa bëgg nit ñi di mën a faj seeni soxla te kenn du leen ko fajal moo tax tubaab bi mu bëggee sëriñ bi mu bëggee tabax jumaay Njaaréem woote boobu mu woote woon ñépp ko xam woote santaane ne képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég sama ndam mooy sa ndam sas naa la 20 dërëm ak juróom-ñett ba mu ko santaane booba dara amut da nga gis ñuy jeexaat ndeysaan ngir am lu ñu jaay ñoo xam ne dañuy for sump la ñuy jaay ñenn ñi dañuy saaj ay poqe ndax am lu ñu jaay
waaye bañ ko dajalee ci jamonoy jooja jamonoy sëriñ bi ba mat juróomi million ci jamonoom la waxam ju rëy jooje daal ne tubaab bii de bu sañoon ma jàmmoo ak moom jàmm rek la bëgg a am ak man tey su ma nekkoon jumaa laa bëgg dana ma ko defal te du ma ci sonn yéen itam du ngeen sonn waaye su boobaa wolof nee na ku la manal sañal la yàlla na fekk mu war laa sañal ne leen lii ma leen digal nag maa ngi leen di dénk ci seen àdduna lépp lu ngeen soxlaati ak lu mën a doon na ngeen àndandoo boole seen pexe boole seen am-am def ca la ngeen am lépp su ngeen demee ba seen la ngeen am lépp jeex te la ngeen bëgg matul toog leen fa nekk fa sa yaj'alullaahu ba'da usrin yusran kon loolu mooy li tax Sëñ Tuubaa doon santaane naan nañu liggéey kon bëgg na nit ñi di fajal seen bopp kenn bañ leen a fajal te ñun xam nañ fii ci réew mi ay jumaa yoo xam ne tubaab bi ñoo ko tabax fii ci Sénégal ay jumaa yoo xam ne jamono tubaab bi ñoo ko doon tabax waaye Sëñ Tuubaa mës a nangu loolu moom. beneen bi tam mooy wëkkiirlu ci yàlla nit ñi dañoo defoon ni ku wëkkiirlu doo xëy doo gont da ngay toog rek loo am baax na Sëñ Tuubaa nag wane na déedéet man ngay xëy di gont du tee nga wëkkiirlu ci yàlla mu ne waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa takusa itlaafi xasbuka min tawakkulin an laa tara mujri risqika siwa rabbil wara fa zahiran takassab imtisaala wa baatinan istaslim ittikaala kon dafa wax ne mën ngay xëy di gont te du tee da ngaa wëkkirlu ci yàlla kon da doon jàngal murit yi ne leen dee leen liggéey ndax wëkkirlu ci yàlla teewut a liggéey dee leen liggéey ndax ngeen mën a fajal seen bopp seen soxla dee leen liggéey ndax ngeen mën a sukkandiku ci seen bopp waaye dee leen liggéey ndax ngeen am lu lew loo xam ne su ngeen jaamoo yàlla mën koo nangu moo tax mag ñi nekkoon fi moom dañ daan liggéey te li ci gën a yéeme dafa bëggoon ñu doon ay nawle moo tax da daan fekk sëriñ bii la ay maamam baaxoo woon mu bàyyiloo ko di ko def loo leneen ak leneen moo waral sëñ Mahamoud Mbegere mi ngeen xam sant Mbegere ngeen xam ko bind alquran képp moom la doon liggéeyee sëriñ Masamba Diop Sam mi ngeen xam dëkk Kajoor bokk ci juddu bu rëy ñu koy ëwloo jaafari suñ Cheikh Fatako Diop kokki dëkk kokke doon li mu doon ñu koy daajloo ay taabal ak ay armoire ak yu demee noonu sëñ Modou Mamoun Mbacke mii mu Daaru Salaam ay dàlli marakis moom la ko daan defarloo ay dàlli marakis daraan fekk kenn ku nekk la nga doon mu bàyyiloo la ko di ko defloo keneen ngir bëgg ñu xam ne ñoom ñëpp nawle lañu kon liggéey rek sëñ bi da ca doon jaar ba ciy defar yu bare yoo xam ne bu ko defarutoon lu bari dana yàqu kon mel na ne wax nañ ma ne waxtu yu jot na waxtaane nañ kon bi sëñ bi ñëwee lim fekk ci jamono waxtaane nañ ne bi mu bëggee soppi jamono xam na ne tubaab bi ñu ngi jël lépp lu baax ci réew mi di ko yóbbu waaye sëñ bi amul ci soxla ca loola moom li mu am soxla mooy pas-pas bi daal moom nañ ko sàmm nañ ko aar bu fi nekkee rek ñàkkuñu dara waaye bu fi nekkul rek luñ mën a am amuñu dara moo tax mu jàmmarloo ak doomi soxna yi mu jàmmarloo ak tubaab bi jàmmarloo ak buur yi jàmmarloo ak àdduna sépp ngir taxawal li nga xam ne moom la taxawal sëñ Ahmadou Guèye nag bu sëñ Moussa Alima Guèye mos na maa wax kàddu gu daw yaram nee na bi sëriñ Saliou di door a toog doon xalifa sëñ Saliou da ko wax ne ko yoon wi de li ci ëpp bokku ci muy lu garaaw yoon wi li ci ëpp bokku ci kon nag yi nga xam ne dafa sax kenn waru ko laal nañ ko saytu nañ ko sàmm liñ ci boole te bokku ci nag nañ ko teg ci taabal ji liñ ci boole te bokku ci aka bari booy topp média yi wala ngay déglu rajo da ngay defee ne gis naa koo xam ne nee na day xamle yàlla ku ànd ak moom da nga xam yàlla tem na taalibe Sëñ Tuubaa la gis naa koo xam ne nee na ku ma gis texe te mi ngi doxi soxlaam kenn waxu ko dara gis naa koo xam nee na gis na yàlla te ci taalibe yi la bokk mi ngi ci njaboot gi gis naa koo xam ne nee na rañaan na dem ca sunu borom loolu xew na fii loolu ñëpp xam nañ ko gis nañ ñoo xam ne bu ñuy julli barab bu mag bii la ñuy jàkkaarlool
am na ay magi murid yu daan toog ci wetu ko sëñ Daam Atta bu ñu julli jàkkaarloog barab bu mag bi sëñ Ahmad Rafaay yi sax mos na caa soow ak ñoom waaye bu ñu julli barab bu mag bi la ñuy jàkkaarloo loolu mi ngi ci dëkk bi. dégg ngeen tam ci rajo yi koo xam ne jàppoon nañ ko sax ba tëj ko kaso nee na yonentu bi musta julli musta tabax jumaa te mbooloo ko topp ay murit ay junni ñoo ko topp ak nag yeneen kon loolu sëñ Saaliw ne yoon wi li ci ëpp bokku ci am na koo xam ne nee na alxuraan ak xasaayit ak silaabeer nee na ñoo yem alxuraan xasaayit silaabeer nee na ñoo yem te kat ci mbooloo mi la bokk murit lay tuddoo am mbooloo mu topp ci ginnaaw yooyu yëpp mi ngi fi ñu bàyyi noonu waaye sëñ Tuubaa waxoon na lu leer haada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa wa tabiatha siratu sahaba zawi lhuda wa nuuri wal ijaba summa talaahuma huda shuyuuxi zawi tuqa wal ilmi war rusuuxi kon la fi nekkoon dafa bëgg woon ni moo tax ñuy wax loolu ñuy wax waaye li ñu doon waxtaane daal bu ñu fi delsee insha allah sëñ Moustapha danañ ko àggale mooy li nga xam ne moo yenn yoonu murit ba ci jiitu mooy xam-xam ab murit wërta sàggane xam-xam Moustapha fekk wenn waxtaan am ku ne am na kilifa gu mos a wax sëñ Mbàkke bu su ne ko Mbàkke bu su de yaa ngi jàng rek mu ne ko waaw mu ne ko jàng de baax na lool ndax boo jàngee loo gis xam ko waaye liggéeyal sëñ Bàmba moo wóor ndax boo ko liggéeyalee loo bëgg a am ko xam nga loolu day yàq bopp loo gis xam ko ak loo bëgg a am ko bokkut loo gis xam ko mooy lan loo gis xam ko du dara di waaye loo bëgg a am ko mooy mbir mi te fekk dañoo bàyyiwut xel ne sëñ Mbàkke Buso dafa jàng ba lu mu gis xam ko waaye dafa liggéey ba lu mu bëgg a am ko maam Cheikh Fall dafa liggéey ba lu mu bëgg am ko waaye dafa jàng ba lu mu gis xam ko waaye dañ koy wax nii ngir jaxase ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng bëgg leen a wooye faral xam-xam defe ne bu ñu yewoo rek wan leen ginnaaw moo tax sëñ Tuubaa tëkku leen lool ñoom ñi nga xam ne dañuy décoration ñuy sàkku xam-xam kon daal xam-xam moo jiitu lépp al amalu saalix te mooy jaamu yàlla moo ci tege mooy kasbul xalaal ñett yi waxtaane naa ko bi ci tege na nga xam ne moom jotuma ci dikk mooy alxidma bi ci tege mooy al adabul mardi mooy yar ak teggi nag moom la ñu xamee murit waaye dafa am lu ñu bëgg indi nag ci yoon wi defee ne mooy murit gi fekk ñun dañ koo xewal rek waaye bokkut ak murit man fekke naa ca Amérique maa fekke kenn bakkan lay laaj maa fekke koo xam ne dafa dugg ci lislaam day door a tuub dugg ci lislaam jéblu ci sëñ Mortala matugul 1 heure de temps am ko naa ko simil mbaxana mi waaw kuy door a tuub sëñ bi doon na xanteek moom mbaxana sol mbaxana ak simi mbaxana bokkut ci njàngalem sëñ Tuubaa ñun ñoo ko def muy suñ teggi di bopp di ko màggale suñuy kilifa waaye kenn mënut a génne sëñ Tuubaa nee na dee leen simi mbaxana déedéet maam Thierno sax ko daan sëñ bi da koy tere naa ko tubaab yi ñoo koy defal seeni jigéen tubaab yi ñoo koy defal seeni jigéen loolu la ko daan wax kon sol mbaxanaak simi mbaxanaak sol daal ak simi daal bari na yoo xam ne day suñu aaday bopp yoo xam ne bu ñu demee bitim réew bëgg a def ñëpp nag ñuy bawal ñëpp mënuñoo nekk ay bawal mënta nekk nit ñi da nga leen bàyyee seeni aada nag li nga xam ne moom la ñu fekk baax da nga leen koy bàyyee li am solo rek mooy nañu tënku ci njàngaleem sëñ Tuubaa mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi kon waxtaane nañ ñett yooyu mu desoon nag kon léegi kasbul xalaal waxtaane nañ ko mu des nag al xidma mu des al adabul mardi mu des nag am kilifa nag jàpp ci góor mu jàpp ci góor mooy tax ñu naan yoonu murit waaye bu kenn ku ne bëggee beru yoonu murit nekkatu fa yoonu murit ëppuñ mbooloo fii ci réew mi ëppuñ fi mbooloo ñu bari dañ ciy juum ëppuñ mbooloo ci Sénégal ëppuñu mbooloo waaye dañoo doon benn baat genn kàddu genn kilif su ne waaw ñépp ne waaw bu ne déet ñépp na déet waaye soo leen ber murit ya ne ñu dul murit nga ber leen ñoo gën a bari murit ñoo ëpp murit yi
ëppuñ ci Sénégal dañ koy bàyyi xel kon suñu force suñu doole mooy lan benn baat bi nag la koy suuxat ak la koy sàmm lu ma tax waxtaane la te waxtu wee jeex waaye mënoon nañ cee xóot ndax buñ defee ne rek dañuy jékki-jékki rek mu demee ni mu demee sëñ Fallou ànd na ak ay rakkam yépp dem Ndar am mission buñ fa doon doxi loolu ñu bari xam nañ ko sëñ Fallou ak ay rakkam dem Ndar am mission buñ fa doon doxi mission boobee bokk na ci li tax yoon wi ne lewu ne tekk ka war a jiitu ña war a toppi loola nag lu koy sooxat ak lu koy sàmm mat naa waxtaane waaye bu kenn ku nekk nag beroo fee am na ci gone yi ñoo xam ne léegi nangatuñu am sëriñ xasaayit mooy doon seen sëriñ ñii wakkaana la ñuy fan ñii wasilatu rubox la ñuy fan ñii beneen la ñuy fan bu ñëpp defee noonu kon daanaka mbooloo murit dootu fa nekk faaw murit doon wenn say gis nga boo doon wérd yore téeméeri per bañ koo nas da ngay sonn rek da ngay sonn da nga koy nas ba mu doon kurus nga mën koo jëfandikoo sëñ Tuubaa nag yoonam wi kilifteef la ko sampe moo tax Mbàkke Kajoor mu ne alaa man saxibana li taallum ku ñëwoon ngir jàng na nga dellu ci say bokk seet foo jànge waaye wa man araada ma arad naa kay mooy ku nangoo topp ci sama ginnaaw wa man araada ma arad naa mooy ku nangoo topp ci sama ginnaaw la moo waxoon sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ñoom ci yeen Jolof loolu mooy kilifteef lii fi ne kat mbirum yàlla du sama yëf ku ci bëgg nag da ngay def nii may sa baay di sa nijaay di sa mag ku deful nii nag bokkuma ak yow dara kon kay bëgg nañ ñu doon wenn say takkutoo ànd ak moom kon kilifteef lu ma ta waxtaane la yàlla nu yàlla may ñu teewaat fi ba mën koo àggale ñu ngi jégglu ni ma ko waxoon bi may tàmbalee yaram wi tax koo neex feeñ na ci waxtaan wi lool sax lool yaram wi tax koo neex beneen bi mooy waxtu wi li ma defoon dana ci xaj ndeke du ci xaj beneen bi nag mooy su ma dee nag sëñ Chérif sama fit bi moom day na ci sama digg bopp bi dootuma xam lu may wax kon nag maa ngi jégglu di ñaanalaat nag borom photo bi ci sama ginnaaw muy sëñ Mamour Mbacke sëñ Mamour nag ko ñëpp di bàyyi xel waaw man de du ma ko fàtte mukk ci àddina waaw nit ku baax as gor ab jullit ab taalibe ku amuk taalibe bëgg Serigne Touba bëgg sëñ Fallou bëgg bokkam bëgg murit yëpp nag waaw doonoon sagub murit nag gan gu mën a ñëw ak foo mën a bàyyi ko boo jëflante ak sëñ Mamour boo demee da ngay nawaat yoonu sëñ Touba doxin woowa na ñun ñëpp moom la ñu war a roy yàlla na ko yàlla gën a gërëm doole ko ay xéewal te sàmmal ko nag njabootu boppam gi nga xam ne ñoo ko wóotu ñoom itam lépp lu mu bëggoon a liggéey te jotu ko àggale yàlla nañ ko àggale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Serigne Saliou Mbacke mu sëñ Modou Fati Xari Serigne Saliou Mbacke mu sëñ Mamour Dendey bu tuddee ci njabootu ko ak sëñ Fallou gi sëñ Galas Mbacke mu sëñ Abo ak sëñ Fallou mu sëñ Abdou Assis yaakaar naa ne mën naa yóbbaale ñëpp kon mi ngi leen di sant ñoom ñëpp bu baax a baax di sant it bu baax daara yi nga xam ne ñoom lañ ko darajaale comme ni ñu koy waxee rek dañoo baaxoo di leen ko tuddee di saafonte ak ñoom ci jotaay bi ngir di leen bàyyi xel ak di feddali kóorle suñu diggante ak ñoom ak sëñ Mamor sëñ bi nee na ren bis bu tey bi ñu ngi ko duppee daara yi sëñ Fallou Mbaye Kurus di koo xam ne it képp ko xam sëñ Mamor xam na ko ak moom ci seen diggante ak seenub ànd ak seen doxalante bu rafet lépp it li ko waraloon mooy bokkoon jëmukaay te mooy alxuraan ak liggéeyal lislaam ak liggéeyal seexul xadim nekk noonu itam daara yi sëñ Basiiru Fall alxuraan tamit ñoom yëpp ñoom lañ ko tuddee ñu teew fi teewaay bu rafet jubluwaaye tudde gi it ni ma ko waxee woon rek mooy feddali suñu kóllëre suñu diggante ak ñoom rawatina seen diggante ak sëñ Mamor bi nga xam ne moom lañ bokkaloon liggéey boobu nga xam ne moom lañ nekkoon kon ngir bañ a guddal dañuy jox sëriñ bi kàddu gi rek bu ko defee mu wax ci ay kàddu ñaanal ñu itam ñu dem ba beneen yoon ñu fàttali itam ne jotaay bii di ñëw incha allah fatwa lay doon képp ko am lu mu bëgg a laaj mën na koo jox sëñ Aliou Xuma bu ko defee buñ ñëwee ci jotaay bi bu soobee yàlla ajjuma bii di ñëw dinañ ko mën a jàllale mbokk yëpp bu ko defee ñëpp mën koo teewlu incha allah ñi ngi tuubaat bu baax asalaamaaleykum. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi ni ko sëñ Sidi Muxtaar waxee di ko sant ci kàddu yu rafet yi te mat
xam-xam bu leer feeñ na fi macha allah di ko ndokkeel bu baax di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abo di ko ñaan mu tegal nu nuyoo bi ci loxol Cheikh Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon waaye nag di ndokkeel itam njaboot sëñ Mamour gépp di ko teg ci loxol Cheikh Moustapha ci taxawaay bu rafet bi def nañ ko fi at yàlla na gën a yàgg ñaari kàddu yu seere rek ci tibbe ko ci jële ko ci li sëñ Sidi Muxtaar wax ci taxawaay sëñ Mamour dañ koy dugal ci xidma ndax bi mu koy firil wax na ne mooy di jëf lu baax ci jullit ñi ak ci bokki taalibe yi ku ko xam-xam nga loolu ci moom wax na ne bokk na ci jotaay yii ak lii mu fi bàyyi nu di ko dundal bis ni ko tey ak yi nuroog moom yëpp ci tasaare xam-xam ak yi ko nur waaye wax na ne daana jëfandikoo daana jàng ñaar fukki isi bi alxuraan bis bu set ak nuuru daare ni loolu man mi moo ma ko jox ba ma ko joxee léegi maa ngi ci nam na bi moo ma ko jox ne ma jox naa la ci ndigal day ko def léegi defe naa leen mat ñaar fukki at wala jege na ko kon loolu day wane ak laabiir waxoon naa ko fi daaw ak daaw jéeg ne bokk na ci lim doon na ci sëñ Fallu mooy xajoo ay bang-bang ku baax la yoo xam ne da lay ji teraanga te sax ca te du xaar ci yow nga delloo ko loolu nit ku baax ko mën a def sëñ moom noonu la ko yàlla binde woon yàlla it mi ngi ciy dimbale ñi mu fi bàyyi alhamdulilah yàlla na yàgg sëñ Sidi Moxtaar wax na fi léegi ne am na xalaat bu ñu fi amoon di nab na bi ci li muy wax mooy gën a mën a feeñal mbirum sëñ bi ngir gënu ko xam ngir gën a mën a jariñu ci moom bokk na ci loola ñu xalaatoon ne war dañoo taxawal matxaf wala musée bu ñu ko waxee kilifa yi ñu ànd ci sëñ Muntaxa sax daa dolli ci xar mi kawar ni ñu koy waxee yàlla na fi yàgg lool daa joxe barab ci biir jàngukaay bi ne nañ ko fa def ndax xam na ne mbirum xam-xam la te sëñ Cheikh Moxtaar wax na ko ni ko xam-xam yitteele mu delloo lépp ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ci fonk xam-xam mu xam ne kon bërëb bi këru xam-xam la mu ne nañ ko def ci biir jàngukaay bi joxe fa pàkk ndëgën daaw mu joxe téeméeri million ak ñaar fukk ak juróom ne nañ ko tàmbalee ba tàmbali nañ xawoon nañu am gàllankoor sax tuuti ci bi nawet bi tàmbalee ndax barab daa wale woon waaye nag defar nañ ko ba set na wecc ba wàllu lu jëm ci takk fer ba moom noppi na ba machine bi nga xam ne moo war a tàmbali kuule itam indi nañ ko ak bagage yëpp lay gàllankoor gi rek mooy waa Senelec ci ñoom la dese mooy courant bi bu ñëwoon suba incha allah dañ tàmbali kuule ndax li nu sëriñ bi joxoon muy téeméeri millions yi ak ñaar fukki juróom moom jeexagul loolu it information la boo xam ne ñun ñëpp ak noo ko bokk ñun taalibe murid yëpp ak jullit ñëpp ba tax na loolu it fii kon fursa la ngir ma leeral ko fii di sant di gërëm suñu soo yàlla taxaw bi yàgg say rak ci barke bi sëñ Fall jërëjëf jazakumullah xeyran